الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب ñu ngi yëkkati suñu kàddu ni ma ko waxee léegi rek ci kaw ndigal ci ndigalul sunu kilifa sunu sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xam ne moo teew ci jataay bi wuuti fi magam kilifaam sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke mi nga xam ne moo nekk jëwriñu sëriñ Souhaïbou. kàddu yi kàddu yu gàtt lay doon ndax xam ngeen ne tey bis bu xat la mbooloo yu baree bari ñooy jóge ci barab yu fasante ko di leen siyaar si waaye li muy xat-xat bis bi dafa nekk bis bu rëy ci ñoom dafa nekk bis bu am solo ci ñoom. li ko waral mooy ki tax ñu woote bis bi ak li tax ñu woote ko. ki tax ñu woote bis bi mooy seen lépp sëriñ Souhaïbou Mbàkke mi nga xam ne mooy seen buntu sëriñ Tuubaa. waaye li tax ñu woote ko it mooy alxuraan te ku ne xam ne diggante sëriñ Souhaïbou ak alxuraan ñëpp xam nañ ko. ku ne xam ne diggante sëriñ Tuubaa ak alxuraan waaye ku ne xam ne ni toolu waaru sëriñ Souhaïbou ci biir toolu sëriñ Tuubaa mooy alxuraan ci ndigal loo xam ne sëriñ Tuubaa déggaloon na ko ak dénk gu mu ko dénkoon moo tax dundam gépp da ko jeexal ci liggéeyal alxuraan. ku ne am na ci cër waaye ñoom jàpp nañu ñooy sàmm bi war a sàmm tool bi. kon nag képp koo xam ne yëkkati nga ab jéego lu mu gàtt gàtt jëme ko ci liy dundal alxuraan ak lu koy yaatal ak lu koy sàmm rawatina ci dëkk bii di Touba nga xam ne bi ko sëriñ Touba di sanc amu ci woon benn jubluwaay bu dul mu nekk barab boo xam ne dafay wéet ak ñu ko yaakaar ñi ko topp di leen yar di leen jàngal di leen teg ci saraat mu sax loolu rek moo taxoon sëriñ Touba sanc dëkk bi daara la ko jàppoon li mu koy sanc. kon nag liggéey yi buñ mu fi mën a liggéey lu mu am solo benn ëpp ci solo nag mooy taxawal fi daara ni ngeen ko xamee sëriñ Souhaïbou sa sos na ay daara yu bari bi fi nekk
daara yooyu it daara yu baree bari sosuwaat na yokk ci daara yooyu ndax néewaane gox booy dem ci Touba te doo fekk koo xam ne ci daaraam la génne wala kum jàngal mos sos fa daara moo xam ci njabootu Sëriñ Touba gi moo xam ci taalibe yi la kon loolu day wane ab liggéeyam ci alxuraan moo tax bis bi nekk bis bu am solo ci sëriñ bi kon sëriñ bi ne mi ngi nuyu nag kilifaam yi fekk yëpp commencé ko ci soxna Assu Mbàkke moom Cheikh Abdoulahi borom dër bi ak soxna Faadi Mbàkke moom Cheikh Abdoulahi borom dër bi mi ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàcce baax a baax di rafetlu seen teewaay ak seen taxawaay ci bis bi ak seen taxawaay ci ànd gu ñu ànd ak Sëriñ Abo di ko dooleel di ko gunge ci liggéey bi muy liggéey Sëriñ Tuubaa te jaar la ko ci seen waajur Sëriñ Suhaybu waaye li nuyu it di siyaare it kilifa yi boppam yi mu fekkee ci jitaay bi di njabootu Cheikh Suhaybu soxna Maam Faati Ja Mbàkke mi ngi fi soxna Maam Faati Mbàkke Naawel mi ngi fi sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte loolu it ci fekk gi mu leen fekk jataay bi di nuyu it nag Sëriñ Abo Mbàkke mi nga xam ne Daaru Salaam mi nga xam ne moo jiite kuréel bii ñu tudde fédération soppe Sëriñ Suhaybu di ko nuyu ak mbooloo bi mu àndal yëpp ci liggéey bi ak ci kuréel bi di leen jot li nuyoo Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke ak njabootu Sëriñ Suhaybu gépp di leen di seeral mbooloo mi seen cant ak seen ngërëm ci Sëriñ Abo Daaru Salaam ndax ba muy ndaw lañ ko ginnaaw bi ñu ko tuddee Sëriñ Suhaybu ba matee dal alxuraan lañ ko indi jébbal ko Sëriñ Suhaybu ca kër ga la jàng alxuraan ñun ñii ak ñoo fa bokk nekk fa la jàng alxuraan ba lépp lu mu xam fa la ko xamee muy ko Sëriñ Suhaybu fonkoon da bàyyi woon ko xel ngir yu baree bari kon nag bu ko yàlla defalee tawfeex mu dem ba pas-pas boppam ak yéene boppam tax mu futti ko laxasaayu bàyyi la ko booleeg Sëriñ Suhaybu ci ak bokk waaye jël taalibe ga di ko doxee diggante ak moom te yàlla dogalit mu am Sëriñ Tuubaa ay cër yoo xam ne cër bu mu ci jàppoon dana ko doy sëkk walis muy yëngu ci leneen waaye loolu lépp gisu ko dafa jël jëmmi Sëriñ Suhaybu ba teg ko ci kanamam guddi ak bëccëg mu koy liggéeyal loolu la waral mu sas kuréel gii nga xam ne fu ne àgg na fa fu ne aw turam àgg na fa fu ne ay jëfam àgg na fa loolu nag bu ko ab taalibe sosoon keppit te dara lëkkaloo ko sëriñ bi lu ak taalibe it loolu dana nekk jëf ju rëy ci ñoom dana nekk jëf juñ sant rawatina moom mii kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di seeral ne Sëriñ Abo mii ngeen àndal muy seen jëwriñ nga xam ne moo jiite kuréel bii waral bis bii sant nañ ko ñoom njaboot Sëriñ Suhaybu gépp gërëm nañ ko mboolem yëngu yi muy yëngu ci kër gi it dara ëmp leen ci muy yëpp lépp ak mi ngi agsi ñoom kon nag mi ngi leen ko seeral te di ko ñaanal maam mu taxawu jàppale ko ba lii muy yëngu sàkkuwu ci dara loolu ngërëm Sëriñ Tuubaa sàkkuwu ci dara loolu ngërëmul waa maamam ci teddu jooju nee na ñu ngi ñaan yàlla na ci daje ngërëm Sëriñ Suhaybu yàlla na ci daje ngërëm Sëriñ Tuubaa daara ji nag dafa ni ko sëriñ bi waxee xam ngeen ne biñ ko sàkkoo ci Sëriñ Cheikh xamal ko barab bi da ko daal def yitte ba yàlla da ko ñu jébal ko biñ ko jébalee fekk bokk na ci ay yéenam ak pas-pasam mooy daara ji nga xam ne Sëriñ Suhaybu sosoon na ko te wax naa ko léegi sax yaatu na ba noppi waaye bëgg nag fépp foo xam ne yittewoo nañ fa njàngum alxuraan daara Sëriñ Suhaybu àgg fa ndax ñi ko yittewoo bari na lool ñi yittewoo ab yaram ñi yittewoo am njàngaleem bari na lool te amaana ñëpp am nañ ngànt ci jóg ñëw ci daara ja moo tax mu am pas-pas ak yéene daara ji ñu yaatal ko mu àgg fépp ci région yëpp bari na ay barab yoo xam ne wut na fa barab yu mel nii te lépp la mu fay nese te yéene ko fa mooy def fa daara Sëriñ Suhaybu waaye mel na ne daara ji nag moo ji tàmbali liggéey boobu mi ngi wax ak Sëriñ Abo ne ko plan bii ma leen jox damaa bëgg bu sottee ñu yaatal ko ci yenn région yëpp kon nag li ab tàmm la boo xam ne day mel ne ci yéen la yàlla defal tawfeex mu jaara ci yéen kon nag
sëriñ bi nee na mi ngi fedd leen ndigal li mi ngi leen ci soñ yu baax ngeen xam ne liggéey bu ngeen liggéey sëriñ Souhaïbou dàkk ak bëggam la waaye lii nag bëggu sëriñ Souhaïbou la sëriñ Souhaïbou ku xam nga ne liggéeyam bépp ci alxuraan la ko jëmale kon nag képp kuy liggéeyal jóg jëm ci alxuraan bul am sikk ci ne daje nga ak bëggam kon nag nee na ngeen ci jàpp bu baax a baax na ngeen ci am passeef bu baax a baax na ngeen ci am pas-pas bu baax a baax te nattab la woon ne bu ngeen ci suuboo na ngeen ko bëggee da ngeen ko amee noonu ndax moom ko liggéeyal na sunu borom liggéeyal waajuram Sëriñ Tuubaa ba lépp loo xam ne ak bëggam la yàlla dana ko def kon nee na mi ngi leen soññi di leen ci ñaanal te di leen ci gunge it fas yéene ànd ko ak yéen ci ndégalu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké fas yéene ànd ko ak yéen ci ndégalu ay magam yëpp ñi mbokkal Sëriñ Souhaïbou ak ay rakkam yëpp wax na it ne sëriñ bi joxe na 10 tonnes ciment jox leen ko ngeen tàmbale ko liggéey bi te fas na yéene ànd ko yéen ba liggéey ba àgg na ngeen xam ne daal yëngu bu ngeen mas a yëngu rek jëmee ko ci Sëriñ Souhaïbou bi yëngu bi moo leen ci gën a ñor moo leen ci gën a yitteel ndax yëngu bi ñoom amuñu sikk sàkk amuñu lu ñuy nattab dina bëgg Sëriñ Souhaïbou la kon nag nee na mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm te ngeen xam ne am ngeen tawfeex ndax tawfeex mooy la loo waroon jóg di ko wuti loolu fekk si la te loolu mooy lii kon nag sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant mbokki taalibe yi fi nekk yëpp di sant njabootam yi fi nekk yëpp Sëriñ Saliou Mbacké moom Sëriñ Cheikh naa mi ngi fi ak njaboot gi fi nekk yëpp xam naa duñu mën a tudd ñëpp waaye ñi fi nekk ñëpp rek ngi leen sant di leen gërëm di ñaan sunu borom defal ñu ci jéegu yi ngërëmu sëriñ bi di ñaan liggéey bi ñu tàmbali ko tam daal di àgg bañ teewaat fii ubbi ko jébbal ko sëriñ bi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah fa amma alladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد yeneen birig yaa nga fële خذ العقب صحبه
sëriñ bi nee na mi ngi jox ndigal ñëpp ni ko sëriñ bi diglee lépp lu waay man ci liggéey bi lépp lu waay man ci liggéey bi na nga ko ci def nee lépp lu ci waay def nee lépp lu ci waay def na xam ne boppam la ko defal na xam ne boppam la ko defal sëñ Tuubaa la ko defal jërë ngeen jëf ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة dama ne ñoom dañ ko ñëw changé bii waaye bi ñu def nii mooy bii waaw bii wax dëgg moom la ñuy def bii la ñuy ñëw def waaw moo tax ñu lay jub waaw mais lay jub bi mooy jàngukaay bi mooy jub ci jàng waaw li may wax rek ñaari salle lay doon mais dañ koy def étage dëkkukaayu taalibe yi day nekk étage ndax ni ñu gën a ñëw rek gën jafe sëriñ ñi daara yi ñooy nekk ñoom ñeent lañu seen nekk ak seen toile bi bismillah du yokk may sëriñ bi mu jàll sëriñ bi moom la wax na ko ñëpp déggandoo daara ji daal lépp lu ci waay defal ci bopp moom nga ko defal loolu mooy ñaan gi loolu mooy ndigal li nañ tàmbale leen sëriñ bi ñu ñaan 441 jërëjëf Mbacke yàlla na ci suñu borom yàggal ak sa njaboot gi nga àndal ñëpp barke Sëñ Tuubaa may leen ko mu dugg te yàlla tax waaw may leen ko mu dugg te yàlla tax jërëjëf ñu ngi sant ñëpp di sant borom gox bi di sant ñi fi nekk ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi sant ñëpp di sant waa daayira bépp
day mel ne buñ jëlee cant gi topp ci loxoom soxna Adja Ndeye Sakho rek cant gi jàll na mi ngi sant ñëpp soxna